5M TV Sénégal 5M TV ngir nag ngeen di mën a jot suñuy vidéo ci biir réew mi ak bitim réew da ngeen di abonné bu ko defee nag ngeen mën a jot bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci 5M TV Sénégal. liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati moom laal suuf. Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké dañoo déggoon ci sa waxtaan nga ne dafa amoon ku ñëw Serigne Touba ne ko ginnaaw bi yàlla ak yonent bi wéyee. gannaaw bi yàlla ak yonent bi wéyee. Mbacké lan la ko Seexul Xadim wax. mu ne ko mu ne ko yow mii mu ne ko déedéet su boobaa kay du ma fa ne. Serigne Touba ne ko. déedéet su boobaa kay du ma fa ne. d'accord Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké wax nga ne am na yenn ci nit ñi ñoo xam ne dañuy wax ay kàddu yoo xam ne duñ ko seetlu yu mel ni yan la. ni lii bu dul woon ak diw du sotti. Mbacké kon loolu day faral di am ci société bi. moo ne ak a bari ñu koy wax. ak a bari ñu koy wax. Mbacké lii da ñaaw na. te seetlu wuñ ko. Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké lan la nit ki war a wax ba bëggee sant nit. manis naa wax nag ne yàlla de moo ko sottal jaarale ko ci diw. Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké di doom ci Serigne Fallou Mbacké ibni Cheikh Ahmadou Bamba na ngeen bàyyi xel ne nag kilifa mooy wax nii. da ngay dégg sax ñu dem ba naan bu yowmal xiyaamaa lu fa diw amul du ma ko soxla. mu ni. bu yowmal xiyaamaa lu fa diw amul du ma ko soxla. bu yowmal xiyaamaa lu fa diw amul du ma ko soxla. Cheikh Ahmadou Mbacké Rafahi yowmal xiyaam. daa ñëwagul rek jàmm xew rek. jërëjëf Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké kàddu yi leer na. te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.